dalaloon tey sëñ Abdou Hakim Ndour te ku yàgg a miin mbooloo bi rek di nga ko ciy gis ndax doon na koo xam ne macha allah waxuma boroom xam-xam la waaye it yéenam ci mbooloo mi moom daanaka ñu bari gis nañ ko. waaw xam naa di ko doole dalaat bu baax a baax a baax tey doole ñaanaat bu baax mbooloo mi ku ci nekk rek gën kaa teewlu bu baax a baax ndax leen fi nar a waxtaanee doon na loo xam ni lu am solo la si jamono ji ñu toll ndax ni ko sëñ Fallou waxee rek ndax moo ngi aju ci yoonu murit waaw wala murit ñi ak jàmm nga xam ne suñ Tuubaa wootewul lu dul loolu ndax niñ koy waxee rek saa su nekk moom mooy la seule personne boo xam ni mooy képp kenn koo xam ne mas xeex na la muy xeex ci jihaad bi nga xam ne woot na ko waaye bi muy wax ne inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa nga xam ne moom ci xam-xam ak ragal yàlla rek lay jihaadee moo tax te xam nañ ni diina islam ak salaam sax mën nañ ni waaw moo de la même famille la ndax jàmm rek lay woote kon xam naa loolu moom bu ci dikkee dañ ci gën a amaat dégginu gaa kawe waaye dana kii lool kon xam naa dañ koy bàyyi rek ci Abdou Hakim mu àggali insha allah ba ci kanam bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان إني جعلت في الجهات الأربع ما قسم الإله في المربه يا أهم يا سخك يا عله يا يسوع أنت ربنا وتسمه في كل وجهة من الجهات وجهت وجهي لعسيم السات في مصرخ تلوت بسم الله تلوت الرحمن وللإله في جهة الخرب تلوت خبلة بسم رحيم تم لفظ البسملة تلوت للرؤوف والعطوف في جهة قد سميت بالجوف خلقت باب السر من كل أعد بسم العفيس والمنيه والصمت خلقت باب سر من كل أحد بخل وخل هو الله أحد دفعت شر الجن والأناس بسورة الفلق ثم الناس جعلت نفسي في ساد السمد والحاء والميمين من محمد جعلت قدرة الإله بيني وبين ما يسوء في الدارين وحافي نفسي وحافي ولدي وحافي مالي وحافي بلدي بجسد النبي حافي جسدي من كل ما يسوء طول الأبد مبولمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نوغي لين دي نيو ci nuyo bi gëna rafet ci digënté ab julit ak mbokum julitam ci digënté ab talibé ak mbokum talibém di leen siyaare bu baax di leen baalu xaq di bal ñëpp ak di ñaan yàlla sunu borom mu boole ñu defal nu tawfiixu sëriñ bi di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Basir di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba naal yi mu naalal lislaam ji ak yoon wi sunu borom mottali ko te ñaan ko ak moom di ko ñaanal Serigne Hamdi Muudu Mbenda Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njabootug Cheikh Ibrahima Fall waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifay diine yépp di ko ñaanal mboolem ummatul islam bi di ko ñaanal mboolem taalibe yi yaakaar Sëriñ Tuubaa fu ñu mën a nekk ci àdduna watina nag jëmm yu tedd yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bu tedd bii ci barab bu tedd bii nga xam ni barab la ci barab yi yàlla yi nga xam ni sunu borom da ko cërale Serigne Touba te muy ñaan gu yàgg goo xam ni Serigne Touba ñaanoon na ko ndax moom
jige gim jige boromam tax na léppam day ak jaamu yàlla ci boromam. moo tax ba boromam nangoo ab liggéeyam mu defal ko ay këram ay jataayam luñ koy moomale lu nekk rek taxawaayu barabu jaamukaayu yàlla la taxawee ci Serigne Touba. barab bii ñu nekk nag di néegu yàlla bokk ci di ab cëram boo xam ne dañ ko cërale ci tund wi ñu nekk. ñu ci sant yàlla bu baax di ci ñaanal kilifa gu tedd gi nga xam ne moo nekk ci kanamu mbooloo mi fi dajee di sunu baay Imaam Gueye sunu borom guddal aw fanam te dolli wéram ndax sagub lislaam la waaye sagub Serigne Touba la. dafa am jëmm yoo xam ni fu ñu nekk rek dañuy sagal sëriñ bi te ci jëmm yooyu la ko yàlla boole. nu koy sant yàlla bu baax di ko jaare ci jëmmam ak mboolem ñi bokkal nekk ci barab bi. di ñaan bu baax a baax nag liggéey bi yàlla sottal ko bañ fañ bëgg mu àgg fa yàlla àggale ko fa ci barkeb Serigne Touba. di nuyu nag mboolem kilifa yi nekk ci jataay bi di ko tàmbalee ci sunu sëriñ sunu wëllëre sunu jëwri sunu lépp nga xam ni moom la ñu jànlool nii nga xam ni teewaayam damay wax ni ab teewaayam nañ jàpp ni Serigne Touba moo teew waaye nañ jàpp itam ni mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Baara ñoom ñépp teew nañu te loolu doy naa sant yàlla bu baax ndax liggéey bu toll nii ku yàlla dogal nga di ko liggéey njabootuk Serigne Touba teewe ko rawatina njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin loolu doy naa sant yàlla bu baax a baax. kon Mbacke Balla ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di la ñaanal yéene ak jublu yi nga xam ne sa maam ak sa waajur yu baax yi amoon nañ ko yàlla na nga bokk ci jëmm yi koy mottali ci barkeb Serigne Touba. di nuyu mboolem sunu kilifa yu tedd yii nag nga xam ni ñëpp sunuy jëwriñ lañu tàmbalee ci ñi ŋànk jataay bi rawatina kuréelu xasida yi nga xam ne ñoo doon yëkkati léegi nga xam ni damay faral di wax ni ñoom cër bu rëy lañ am ci yoon wi ndax yoon wi ku jébbalu rek joxe sa bopp ci nga bokk waaye nag gannaaw boo bokkee ci yoon wi ñu tànn la ngay jàng xasida loolu moom ab cër la boo xam ne sëriñ bi moo koy cëral ku ko soob kon jëmm yim ko cërale nag ñooñu warees na leen a bàyyi xel te fonk leen bu baax te xam ne loolu coobaree sunu borom da cee tàbbi kon ñoo ngi leen di beral am nuyoo bu baax ci mboolem ñi fi jaar ñëpp di ñaan lépp luñ fi jàng yàlla na sotti kuy xéewal ci mboolem jaam ñi fi teew ak ñiy dégg rajo yi ba ci àdduna sépp ndax àdduna sépp xaj nañ ci kenn ku nekk boo fi jógee mu doon ak yokk ci yow yokku xéewal yokku saayir ak baatin yàlla defal nu ak wér ba màggal gi kenn ku nekk ni nga yéene ak la nga bëgg yàlla defal la ca nga am lu kawe sa njort tañ dem ci jàmm dellusi ci jàmm te kenn bañ a am benn gàllankoor. mu mel ni kàddu gii ñu jox ak li ñuy waxloo jàpp naa ni ñi fi toog ñëpp ñoo ñu ko gën a xam te ñooñu ko dàq wax itam waaye ak bëgg a yaatal liggéeyu sëñ bi ak boole ci ñëpp damay jàpp ne loolu rek mooy li ñu ci boole waaye jëmmi wax gi moom ak yi ci aju mboolem ñi fi nekk ñëpp jàpp naa ni seen jëmm yi mate na ko te matale nañ ko waaye nag liggéeyu sëñ bi moo yaatu koo xam ni moo law ba agsi ci suñ jëmm ji moo tax ngeen boole ñu ci jataay bii kon nag loolu noo ngi leen koy sante bu baax di ko sante sëriñ bi ndax liggéeyu sëriñ Touba ku la ci boole amoo ak fayam te ku la ci woo rek boole na la ci képp koo xam ne dalaa yëgal ni la dañuy liggéeyal sëriñ Touba barab sàngam sàkku nga teew ca kookee amutoo ak fayam ci àdduna ak àllaaxira
ndax kenn ku ne ci nun jéego yi nga jéego ba agsi ci barab bii ak jéego yi ngay jéegowaat ba dellu tuyaaba jooju kenn xamut nu mu toll fa sunu borom ak Serigne Touba rawatina nag barab boo xam ne dañuy boole jàng xasida Sëñ Touba yi ak waxtaane jëmmi Sëñ Touba ji ak ñi mu àndaloon te Serigne Touba waxoon na bu yàgg-yàgg ca njëreem ni fekke sama jataay yi bu may waxtaane wala buñ may waxtaanee jar na sol dalli weñ di dox ba mu xar kon loola la ca nekk ci ay ngëneel ak i tuyaaba la yéene jaam ñi moo tax mu àggale foofu pas-pas boobu loolu nag kon bu yàlla dogalee nun nu teew ci noo ngi sant yàlla bu baax ci mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bu am solo bii muy liggéey boo xam ne itam ci ay barab yu fasantikoo lañ koy taxawee wet gu mu féete rek ñu xam ne ñooña mooy seenu cër ñu ànd taxawu ko boo ëllëgatee mu jàll ci geneen wet loolu nag moo doon jublug lislaam te moo doon bëggug sëriñ bi itam Sëriñ Tuubaa la doon yitteem mooy lislaam ji yaatu fu waay nekk rek taxawal fa taxawaay boo xam ni ku mar lislaam rek day mën a ñëw naane ko ci yow loolu rek moo waraloon seex yi mu doon samp di leen boole ak ay mbooloo di leen yebal ci ay barab kon lam ci jublu woon rek mooy yaatal liggéey bi kon loolu day duggaat ci jataay bii ñu xam ni kon jataay bu am solo la boo xam ni lu mu gën a yaatu rek gën a baax ndax gox buñ ko defee rek lu mu gàtt-gàtt dana am ko fa teew koo xam ni dana fa jële loo xam ni mën na ko yóbbuloo diggam ak Sëñ Tuubaa te loolu tuyaabaam kenn xamut nu mu toll sunu yaakaar ju màgg ja Sëriñ Saalihu Mbàkke da daan faral di wax di fexe ba kenn nit baax moo gën àdduna ak li ci biiram looloo taxoon coono bi mu doon sonn li muy metti metti mosu koo gis ndax xam la cay juddoo kon loolu war nañ cee jànge ni nit buy def lu baax lu ko ci mën a fekk ci ab coono war na ko muñ te Sëñ Tuubaa rek a tax te xam ni donte déggu ca lu ko neexit na ca xalaat ni kenn nit rek mën na caa jariñoo loolu rek jar na takk ay rajo jar na lali basang jar na dem fu nekk ngir kenn nit baax rawatina foo xam ne nag mbooloo mu bare bari mën nañ faa dolli ko kon loolu ñoo ngi ci sant yàlla bu baax a baax mu mel ni kon li nga xam ne moom la ñu tànnoon ngir war koo waxtaanee mooy jàmm diggante jàmm ak yoonu murit diggante jàmm ak lislaam ji nga xam ni loo tudd rek ci biir lislaam la nekk muy loo xam ni nag jamono yëpp lañ ko aajowoo waaye dafay mel ni suñ jamono jii nu nekk lañ ko gën a yittewoo ñu war koo waxtaanee ba kenn ku ne xam fi ci doon taxawaayu Sëñ Tuubaa ak li ci Sëñ Tuubaa liggéey xam ngeen ne jàmm moom ku dul Sëñ Tuubaa jàmm rek la mas di sonnee xaj na kay am te la nga bëgg ak ñàkk koo am la ñuy wax waaye ba yàlla bindee àdduna ak léegi moom ku mas a yónni yónneen ba lu mu yaatu yaatu da lay digal nga laltaaye ko ci jàmm tàmbalee ci mboolem ñi nga xam ne dañ doon woote te woote loo leen seen woote yépp woote jàmm la daan doon musta ànd ak forcé musta ànd ak naqari deret musta ànd ak leneen ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax sunu borom xamal na ko ni ko li tax mbooloo mii la topp la ak niñ la gëmee ak li nga am ci ñoom te ña la jiitu ñëpp amuñu ko woon mooy jàmm ji nga làmboo rek moo tax ñëpp mën a ànd ak yow jàmm nag lu ñuy wax ci làmmiñ la rek waaye dafa yaatu ci déggeenu Sëñ Tuubaa ndax bu jëkkoon nit ñi dañ daan wax naan jàmm waaye xamuñu lu tax ñuy mën a am jàmm Sëñ Tuubaa nag da daan faral di wax ni jàmm nit da koy fas ci ab xolam di ko wax ci làmmiñam di ko jëf ci cëram fi mu toll nii boo xoolee adduna ni muy doxee léeg-léeg nga dégg nit di wax ni daa bëgg jàmm mën na ko wax ci aw làmmiñam te du ko jëf ci ay cëram am na ñoo xam ne noonu la leen yàlla bindee maanaam luñ bëgg-bëgg jàmm saa buñ jëfee rek nga xam ne ñoom seeni jëf moom bokkut ak luy tegtale jàmm am na ñoo xam ne yàlla da leen di bindee bëgg nañ jàmm ci seen xol waaye seeni wax ci boppam moo tegtaliwut jàmm saa bu ñu waxee boo leen déggee da nga xam ne li ñuy wax jàmm taxu ko jóg loolu nag moo taxoon
Sëriñ Tuubaa daa wax ni kon jàmm da nga koy fas ci sa xol waaye wax ko ci saw làmmiñ waaye jëf ko ci say cër. jàmm nag ku ko am doo xam njariñ li boo xoolee ñi koy fawee ñëpp am giñ ko am moo tax ñu di ko fawee waaye mboolem ñi ko mas a ñàkk ci àdduna keroog bañ ko ñàkkee seen yitte jëpp mooy taxawaat temm ci am jàmm te mboolem ñi ñàkkoon jàmm ba amaat jàmm it caaxaan xañaatu leen jàmm jooju ndax biñ ko ñàkkee lañ doo ko xam lan mooy njariñul jàmm waaye am na ñoo xam ne bu ñu amee jàmm duñu xam lan mooy jàmm. loolu nag feeñ na ci jamono yi jiitu woon sëñ Touba ndax sëñ Touba moom yàlla da koo dimbali mu doon boromum xel. sëñ Touba ku yeewu la koo xam ne lu ko romb daf ci daan jàngat. loola waraloon bi yàlla dogalee mu ñëw dajee ak waajuram Mamor Anta Sali yàlla dogal Mamor doon borom xam-xam bu mag boo xam ni ñim jamonoonteel ñépp dañoo rafetlu xam-xamam doyloo ko du buur du niti diine yi du ceddo yi amul kenn ci ñoom koo xam ne nawloo woowoon Mamor Anta Sali ndax melokaanam ak xam-xamam ak ragal yàllaam. loolu nag taxoon na boroom xam-xam yi di dajee ci moom buuri àdduna yi di dajee ci moom niti àdduna yépp di ñëw ci moom. loolu daan xew nag ci kanamam sëriñ bi moom da cee bàyyi woon xel bu yàgg-yàgg. loolu waraloon na Cheikh Mouhamadul Bachir boo demee ci Minanul Baaxil Xadim day wax ni xew-xew yi ya ko jiitu moom sëñ bi la jëkk muy woote ca nekkug waajuram xew-xew yooyu yëpp daf caa jàngat lu baree bari ba gis ni ñu baree bari day daanañ bëgg jàmm bam jaral leen sax jël ay ngànnaay ànd ak mbooloo du xeex ngir ni dañuy wut jàmm waaye day gis ni jàmm saa bu la ko ngànnaay mayee doo ko mujjee mu seetlu ni mboolem ñi fi mas a jaar ñëpp doonoon ay buur wala ay ceddo ku ci mas a nekk ci barab ñu sonal la fitnaal la da ngay daal di woote jihaar jàpp ni boo xeexee ba boo ëppee doole rek mën nga caa génn am jàmm waaye booba fàtte nañ li arab yi wax ni ñaare moom nit lépp lu mu am la ko may moo koy xaj saa boo fekkee da ngaa xeex ba am jàmm rayante ba am jàmm na la wóor ni it loolu nga am boo koy ñàkk loolu moo la koy xaj moo tax ñu naan boo ku rey ku nekk doo ko am dara lu yàgg-yàgg na xam ne moom des na ko mas a rey jël lam yoroon ca loxoom yooyu nag sëñ bi moom da cee bàyyi woon xel ndaka jekk looloo taxoon moom bi mu ñëwee di woote fekk na nit ñi sonn nañ coono yu métti métti ndax yàgg jóge ci ay xare ak i xeex yoo xam ni nit ñi ñoo leen ko teg te ku woote ab xare ba jàpp ne dangaa not yilif mbooloo mi doo am lu may ab diir rek keneen gi dal di génnaat lijjantiwaat mbooloom fexe ba jëlee loola nga yor ci sa loxo yoral ko boppam loolu nag bu ñu ci doon wéy mooy dox ba ilaa yawmi diini te kon bu boobaa nit ñi duñ jóg ci fitna ndax saa bu ñu xeexee ba jàpp ni am nañu jàmm rek dañuy toogaat tuuti beneen xeex daal di ñëwaat te loolu boo xoolee mboolem buur yi fi mas a jaaroon noonu rek lañ doon doxee kenn ku ne ci ñoom mbooloo yi la yàlla booleeloon nga ànd ak ñoom di woote ay xare yor ay xeeje ki jaasi wut ñu lay jàppale ñenn ñi bañ demee ba tëddee dañoo dem lëkkaloog tubaab bi mu jàppale leen saa bu ñu amee ay xare mu jox leen ay jumtukaay may leen doole loolu waraloon na nag dëkk bu ñu bëgg a dugg man faa dugg lu ñu bëgg a nangu man koo nangu waaye yooyu yëpp sëñ bi moom bi mu fi nekk amu ci lu ko neex waaye booba mënu ci dara ndax waajuram mi ngi fi te ñiit ay moroomi waajuram lañu waaye moom fa mu tàmbaleeg ñoom rek mooy daa fexe ba set ci ñoom bëggul seen dara bëggul seeni jataay bëggutu jaxasoo sax ñoom ba ñoom dañoo jàppoon ni moom sax daa wérul ñenn ñi di wax ni ay buur yu toll nii am kàttan am doole am lépp dëgmal la di ñëwal sa di dikkal sa waajur nga di leen wan ginnaaw loolu ko amutum xel moo koy def fekk na booba sëñ bi moom am na lu muy waajal ak lu muy bàyyi xel loolu taxoon na léeg-léeg da nga gis koo xam ne dana ñëw ci moom laaj ko xalaat
waaye boo ko laajee xalaat it lam lay wax du la jublu booba jamono, ndax booba buur yi ñoom liñ gënoon a tële ci àdduna mooy dëgmal ab xare dellu ginnaaw. donte wóor na la ne sax xare bii ngay dem boo ci àggee da ngay faatu doo dellu ginnaaw moom. loolu moom daa bokkoon ci liñ façon ci seeni jëmm ba daanan àgg ci da nga gis nit koo xam ne sax su demee ba xuus ci biiru xare mu wóor ko ni bal yi tàmbali naa tàkk ak xeej yi mu wóor ko ni day faatu buñ nee ko wàññeekul du nangoo wàññeeku. am na ci ñoo xam ne daanañ dem ba buñ leen jamee sax bañ toll ci sukuraat mu wóor leen ne dañuy faatu buñ leen naree jubale penku sax ngir sàkku ci ñoom yërmande yàlla te xare ba jëmul penku sax dañuy bañ ngir bañ a wan xare bi ginnaaw. waaye sëñ bi moom ndaka jekk gis na ni loolu taxutu am jàmm, ñoom nag xamuñu ko woon bi leen ko sëñ Tubaay wax. loolu waraloon na nit daan na ñëw ci moom di ko tàggu mu tere la waaye du la tee dem, waaye moom lam xam rek la lay wax. ndax da daan wax ni kuy tooñ doo mucc waaye kuy fayu da nga dul noppalu. loolu tax fayu amul njariñ. boo bëggee mucc nag da ngay fexe ba bañ a tooñ, bañ a fayu ak tooñ. nga xam ne bu fekkee yow da ngaa téye sa bopp ba doo tooñ kenn mën ngaa am jàmm. waaye nag bu fekkee nag da nga caa boole nag ku la tooñ it doo ko jéggal faaw da ngay fayu. sëñ Tuubaa nee na boo amee fee jàmm da nga koy ñàkkaat wi, ndax nee na boo dul tooñ mën ngaa mucc waaye booy fayu ak tooñ da nga dul noppalu. ndax boo bëggee ku la tooñ nga ne damay fayu su boobaa dana mujj yow dootoo am jàmm. waaye comme ko ma sa wax it doo bàyyi xel sax ci lim lay wax, ndax booba tolluwaay yi sëñ bi toll moom ñoom xamuñu ko. waaye boobu sëñ bi gis na ni moom ndekete loolu rek mooy yoon wi nga xam ne buñ ci jaaroon lañ bëgg lépp mën nañ koo am. ba mu demee nag ba yàlla dogal ay benn nit di ñëw ci moom naa ko dañuy jaayante yow jox la suñu bopp, mu daal di xam ne kon nag moom am na sañ-sañu ku ñëw ci moom ni ko jox naa la sama bopp mu wax la li mu bëgg, wax la itam yoon wi mu jaar te bëgg nga jaar ca te wóor na ko ni boo ca jaaree da nga am jàmm da nga am ngërëmal yàlla. loolu waraloon na ku mel ni sëñ Adama Guèye boo demee ci Minanul Baaqil Xadim sëñ Basiru nee na mu bokk ci ñi njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa. doonoon borom baatin nag ku amoon baatin la, amul wilaaya, daan xam lu ne secret jaam ñi yàlla daan ko wan mu daan xam lu ñëwagul. ku mas a aju ci moom sëñ Adama Guèye ku mas a jébbalu ci moom foo mën a dem ci àdduna te def lu defuwut boo dikkee mu wax la ko. loolu yàlla mayoon na ko mu nekkoon nit ku am këstu nga xam ne baatinam boobu waraloon na jamono yi nga xamee ni Sàmba Lawbe tubaab yi nangu nañ lim yoroon ci moom mu jaaxle am ku ko digal ni ko am na benn taalibu sëñ tubaab bu ñuy wax sëñ Adama Guèye moom boo fa demee day soo ko ci ñaan lool li nga bëgg ci tubaab yi da nga ko am. nee na keroog bi mu ñëwee wax ko sëñ Adama Guèye daf ne ko suuf soo bëgg a moom demal nga tibb ko def ko ci morso te andil ma ko. nee na mu dem dajale suuf yi mu bëgg a yilif yépp daal ko def ci morso ñëw indi jox ko sëñ Adama Guèye. sëñ Adama nee na bi mu ko joxee suuf si daa tàllal morso bi daal ci sëgg kanamam daal di teewlu jëmmi sëñ Tuubaa ji daal di sama sëriñ bu tedd bi nga xam ni mësta loru mësta lore mësta fitnaal ab jaam mësta fitnaal njanaaw mësta fitnaal jamaadaat mësta fitnaal ayawaat mësta fitnaal sax luy dox ci kaw suuf maa ngi ñaan ci barkeem sàmba li mu bëgg suñu borom defal ko ko tifli ko ci suuf si daal koy fanaano ba mu xëyee mu jox ko ni ko li nga bëgg yàlla defal na la ko ñu teg ca ay fan tubaab yi jubóog moom jox ko suuf yëpp bëggoon. mag ñi dajaloo dikk ci sëñ Adama Guèye ni ko waa yow ban secret nga yor ba loo ñaan mu am mu ni leen aw ma benn secret bu may sëñ Touba mooy damaa xam ni sëñ Touba jëmm la joo xam ni aw ma sikki sàkk ci ni mësta tooñ boromam mësta tooñ moroomam ma ñaan ci barkeem nag yàlla wuyu ma ci barkeem loolu rek moo tax li mu bëggoon mu am ko. daal ni waaye nag keroog ba ma jébbaloo ci moom lam ma jëkk a digal daf ni ma Adama Guèye ma ne ko Mbàkke mu ma lu la nit gën a bëgg bàyyee ko lu dul yàlla. daal ni ab jaam di lu mu wan ginnaaw lu dul yàlla dëgmal boromam dana dem ba loole mu wanan ginnaaw yàlla jël ko teg ko ci loxoom te du ci sonn. waaye saa boo bëggee mbirum àdduna wala lu mën a doon nga ni damay xeex ba jot
wala damay wax ba jot ci wala damay jëf ba jot ci lu mu ci mën a doon day soppali ko gaynde fàdd la mbaa mu soppali ko sawara lakk la waaye boo ne damay muñ te yàlla tax ba jot ci nag nee na day soppali ko ndox mu sedd nga naan ko loolu nag ci la newoon moom te mboolem ñi àndoon nag moom it ci la leen yar moo tax mosoo dégg ci yoonu murid tàmbaleel ci sëñ Adama Gueye mi njëkk jébbulu ci sëñ Touba ba ka mujj jébbulu doo mas a dégg benn histoire wala benn jàngale ñu ne la taalibe sëñ Touba yi am na bis ñu dajaloo sëñ Touba yebal leen fi barab ñu xare ji wala ñu xeex wala ñu doon jëf leen technique wala kenn ni sa ci mag ñi ni sa baaraam dagg na sëñ Touba tax wala sama weex xolli ko na ndax sëñ Touba tax wala sama kawar dagg nañ ko te sëñ Touba tax musta am ci àdduna mësta xeex mësta xeexlu te lim bëgg lépp am na ko kon day mel ni waa lislaam jëpp li leen waroon mooy dajaloo ñoom ñëpp delluwaat ci njàngaleem sëñ Touba ndax day mel ni lañ bëggoon te mënuñu koo am ca jamono yonente ya daan xare ba fii mu agsi loolee sëñ Touba daa ñëw wan leen yoon wa ca gën a gaaw te loola mooy fexeel ba bul bëgg dara lu dul yàlla boo wanee adduna ginnaaw wan waa adduna ginnaaw amatul lenn lu lay jaral xëccoo wala lu lay jaral xeex wala lu lay jaral xuloo soo dëgmalee yàlla nag te delluwoo ginnaaw te muy dëgg ci yow yàlla day nattu ab jaamam ndax saa boo jógee ni yàlla laa wuti bul defe ne da ngay dox rek tuuti am li nga bëgg te doo sonn dara du la jot loolu mënta am yàlla moom la sëñ Moussa Ka waxoon xarit ba dee musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku ñuy baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama sax te mënu koo jëf nattu lañ koy xaymaa te bala laa wóolu ba jox la mbir ya faw nga muñ yenam ba aw ca tànki bëri ya kon yàlla moom saa boo jógee jëm ci moom dalay nattu seet lu baaxam li ngay wax gëm nga ko wala gëmoo ko waaye bu la nattoo ab diir nag te delluwoo ginnaaw la nga bëggoon lépp suñ borom da koy teg sa loxo ndax sëñ Touba moom bi mu jógee dafa gis ne la tàmbalee ca ceddo ya ak buur ya ak doomi soxna yi coow li fi amoon lépp ak kuñ ci masa rey ak xare bu masa am gis na ni yaar doo nga ko waral tey ma yilif leen ak tey doonu yilif ndax xam nga ni boo yilifee nit ñi mën ngaa moom lépp buñ la yilifee nag dootoo moom dara bañ bëgg koo yilif nag ak bañ ko la yilif moo yàggataal adduna bi yooyu amoon nag sëñ bi moom daa gis ni am na lu ko gën a gaaw mooy mbir yépp ci yàlla la bawoo te ci moom lay dellu boo bëggee lu gën a gaaw nag da ngay bàyyi lépp dëgmal yàlla soo delluwul ginnaaw ba am yàlla da ngay amaale lépp ndax lépp daa ne ci biir suñu borom looloo waral sëñ Tuubaa bi ko yàlla gërëmee yàlla jëlaat lépp nag teg ko ci loxoom adduna ji mu wanoon ginnaaw ak waa adduna ji mu wanoon ginnaaw ak lépp yàlla dafa jëlaat loola dëgmal ko sëñ Tuubaa nga xam ne léegi adduna moom moo topp sëñ Tuubaa waaye sëñ Tuubaa toppatu ko kon moom amatul lu koy jaral xëccoo ci adduna wala xeex wala leneen te loolu bu dee ci saayir nii loolu mooy li am su dee ci baatin nag day am loo xam ne aw làmmiñ sax du ko mën a tudd ndax sëñ Tuubaa am na fu mu wax ni xam ngeen kañ laa am jàmm ñu ni ko déedéet mu ni keroog ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xaree Badar bañ xëyee ci suba la sama borom wax yonente bi ni ko da ngaa am jëwriñ joo xam ne sëñ Tuubaa lay tudd bu ñëwee ci kaw suuf mooy ëpp jàmm te xare bi moo ko may nga xam ne loolu ginnaaw xare Badar la ko am moo taxoon ba muy tëgg jës bul xulóob ba mu demee ba ci mujj ga mu naan fal nahmadillaha ala najaatina mi man xala wa kullu sharrin musjala bil mustafa al muqaddami man yàlla dox na sama digg ak fitna jëpp te loola maa ngi ko amee woon gannaaw Badar kon moom bu ñëwaatee nag mënta woote loo xam ne nag day jur fitna wala muy indi ab xeex wala muy indi ay ngànnaay looloo tax bi ñëpp jógee jëm cib xare woo seeni bokk wuti ngànnaay moom bi mu jógee jëm cib xare daa toog looy boppam ba ay bokkam yépp toog benn taali bi topp ko li yoon wi yàgg-yàgg ak li coow li bari lu ne nit mën na ko wax ne ko sama maam am na ko ci sëñ Tuubaa waaye doo dégg ku la ne keroog bi sëñ Tuubaa yi dem ci géej gi sama maam la àndaloon moo ko doon jàppale ci xeex bi mu doon xeex tubaab bi musta am ci àdduna ñépp da leen a toog la woon soxna Faat Ja nee na fajar gi mu war a dem Ndar guddi googu noo moom noo bokk fanaan ci menn mbaar mu dinu tàngalal warga ba bët set nee na bi ñu julli fajar fekk na li ëpp ci nee na tuttànk yi ñi ngi nelaw waaye soxna Faat Ja nee na man damaa tëdd waaye nelawuma
ne bi mu jógee ma yëkkati sama bopp ne mu xam ne gis naa ko ba mu julli jee ba ñëw mu ne ma kooku fat jaman ko Mbàkke mu ne ma nag damay waaj a dem tukki boo xam ni maa ngi leen di xamal ne danaa dem ci jàmm ñibbisi ci jàmm. fàjja mu ne ko Mbàkke mu ne ko tukki bii de lépp lu ngeen bëgg àdduna ak àllaaxira ci ngeen koy amee waaye bu ma ñibbisee nag ca ngeen di amee nooflaayu àdduna ak àllaaxira jën jëm. fàjja mu ne ko Mbàkke mu ne ko képp ku ma yaakaar bu ma ñibbisee dootoo am fitna ci àdduna ji nu nekk waaye doo ko am yomal xiyam jën jëm. daal ni te fitna yi àdduna nag li muy nuru lu mett nga xam ne ñàkk bakkan xañ na ji dagg sa loxo xañ na ci dagg sa tànk xañ na ci li muy metti sëñ Tuubaa nee na dëggul naqaru yomal xiyam. te nee na loola de ca xisaab ba lay tàbbale bu ñuy réglé jëfi jàmm yi waaye nee na man yàlla dimbali na ma jaxasoo gi ma jaxasoog tubaab yi ak fitna ji ñu ma teg ak muñ gi ma ko muñ te yàlla tax moom la ma yàlla wecceel la ma waroon a isaab yomal xiyam maa ngi ñi ma yaakaar. moo tax mu ne ijaal xisaabiya maa laa xëytuhu wa ma daa inda nasara xaddan yowmal mawasili nee na ëllëg yomal xiyam li ñu ma waroon a isaab maag samay taalibe dañ koo dugal ci biir jaxasoo gi ma jaxasoog tubaab yi. nga xam ni lépp luy waral nit jël ngànnaay tubaab bi teg na ko sëñ Tuubaa luy waral nit jël jaasi tubaab bi teg na ko sëñ Tuubaa daanañ jël sax ay ngànnaay jëmale ko ci moom waaye musta yëg loolu. boo demee ci xasid ak yaa jumlatan xat sàlla so bi dalalihim sëñ Tuubaa sax day wax ni tubaab yi defuñu ma dara kon kooku yaakaar naa kuy bëgg jàmm ci moom la war a mën a yem koo xam ne lu ne teg nañ la ko loo xalaat ci ñaaw téef tubaab yi teg nañ ko sëñ Tuubaa te moom nee na tubaab yi defuñu ko dara. nee na saytaane sax moo leen war ñoom tubaab yi ba seenum xel nekk ci jaxasoog man rek waaye nee na jëmmi tubaab yi moom sëñ Tuubaa nee na jàpp nañ ñoom amuñu benn jafe-jafe. waaw ndax masees naa gis nag koo xam ne yow ki gën a nekk sam noonu ci àdduna jàpp nga ni yow mooy ki gën a baax ci yow kooko ndax kon dana am ku muy jotel wala ku muy xulal mbaa ku muy xeexal. moo tax bu nee xafootu anil a'daa yi boo xamul sëñ bi sax man nga koo yéem waaye boo xamee sëñ Tuubaa da ngay xam ne loolu du dara ci moom ndax koo xam ne yow saa bu fitna ji gënee métti keroog lay yëg ni moom dara méttiwu ko te loolu ne ci moom da koo def ci ñi àndoon ak moom ndax dafa am ñaari nit ñu mas a jotee ba ñu xuloo mag ñi àtte leen biñ leen àttee ñu waxtaan mag ñi daal ni diw yow de gis nañ ni ku mën a tooñ nga ndax koo joteel yaa ko tooñ kon kii nga joteel xam nañ ni yow yaa ko tooñ waaye taxul histoire ba jeex ba mu tëwee jeex nag ñu ni leen kon da ngeen di dem ci sëñ Touba mu àtte leen. nee na keroog biñ dikkee fekk sëriñ bi di tombal mag ñi ñu àgg suuf daal di nuyoo sëñ bi ne luy seen yitte ñu ni ko ñoom ñaar kat dañoo jotee waaye kii de moom nee nañu kum joteel moo la tooñ ndax daa mën a tooñ kii nag moom ñëpp seere nañ ak maandoom ndax du tooñ. sëñ Touba daal ne ko kaddu gii may waaj yëkkati nag yow mii nga xam ne ñëpp dañoo seere ne da ngaa maandu ba doo tooñ yaa tax may wax ndax kee ñu ni day tooñ moom taxul may wax. daal ne ko yow mii nag nga xam ne ñëpp seere nañu da ngaa maandu doo tooñ maa ngi lay xamal ni man fi may xamee sama taalibe ni am na ngërëmul yàlla mooy mu génn di dox ci mbedd nit doxe ko ginnaaw dóor ko. sëñ Touba nee na waxuma fayu waaye boo gestoo ba xam ki la dóor mbubb mi mu sol noppeegu ma ci yow kon moom daa digliwu sax ak fayu waaye nee na ki lay tooñ waxuma nga fayu waaye nee na boo yëgal ni mi ngi lay tooñ sax yëgal ni yow àgg googu kon dangaa war a dem ba maanaam doo yëg sax ni nit a ngi lay def loolu naqari. loola waraloon am na kenn ci mag ñi mas na ko yónni di ko natt ci loolu jox ko ngànnaay yu doy digal ko ni ko soo demee bu la ay agresseur carré ngànnaay yii ma la jox na nga ko jëfandikoo. yàlla dogal mu génn yàlla natt ko mu dajeeg ñu ko kar nangu alal ji mu yor jépp lambu poosam lu mu yoroon ñu nangu ko daal koy bàyyi. bi mu ñëwee ci sëñ Touba sëñ bi ne ko ana la nga yoroon mu ne ko damaa dajeeg ay agresseurs ñu nangu ko. sëñ Touba ne ko xanaa joxuma la woon ngànnaay ne la buñ la karee de jëfandikoo ko ci seen kaw mu ne ko li tax jëfandikoo wu ma ko mooy bi ñuy nangu sama alal damaa merul ñàkk a mer gi moo tax jëfandikoo wu ma ngànnaay. sëñ Touba ne ko yaa ngi doon ko am ngërëmal yàlla. kon day mel ni yoonu murit waxuma la sax ci ay jàmm ak bañ a fayoog nangam waaye jëmmi mer sax mer maanaam daa bokk ci yoon wi nga xam ne sëñ Touba ne ci lay xamee murit bu am ngërëmul yàlla ak bu ko amul. moo tax sëñ Muntaxa mi am na ay jamono Muntaxa Gay mi jàng am kum joteel ci kër gi dikk di ko kalaameeg sëñ Muntaxa wax a wax ba àggal sëñ bi ne ko mbaadu
lim la def dalaa naqari mun ko waaw Mbàkke naqari gi ma naqari de moo tax ma dikk di la ko wax sëñ bi ne ko kon na nga xam ne ak guj sëñ Tuubaa ab murit saabu li fekk mi nga am lu ko naqari rek ak guj sëñ Tuubaa ndax boo xësee àgg ci sëñ bi da ngay mel ni comme sëñ bi moom nga xam ne ki ko gën a mën a tooñ man koo toroxal man koo teg fitna kooku la sëñ Tuubaa yi gën a mën a teral bokk na ci li koy findeel xoolal keroog Daaru Manaan bi tubaab yi ñëwee yow koo xam ne da nga koo tuumaal jiiñ ko ay ngànnaay ni daa yori ngànnaay day waajal ab xare loolu doyul biñ dikkee ñoom mere giñ mere sëñ Tuubaa tax na jaaruñu ca buntu kër ba dañoo wëri ca ginnaaw jaas yi ñu yor lañ xotti peri sëñ Tuubaa yi sàkket yi lañ dagg ak jaas yi ngir mën a dugg ci biir kër gi biñ ñëwee ba àgg si néegum ñax bi nga xam ne wóor na leen ni ci la sëñ Tuubaa nekk jaaruñu ci buntu néeg bi dañoo jaar ca ginnaaw per ma dagg ko jaas yi bëtt ko dugg ci biir néeg sëñ Tuubaa gaal yi sëñ Tuubaa rangale woon biñ ñëwee néewuñu ko ubbil dañoo jël seeni jaas yi di jam ci biir gaal gi muy ubbeeku ñuy xool ba xam nga naa yaa ngi ci tabi loolu lépp amee bañ àggal li sëñ Tuubaa jëkk a def mooy buur sin ku ma ndóofeen la sëñ Tuubaa woo mu dikk mu ni ko ñooñu fi ñëw te doon seeti ngànnaay ni ma leen gisee daa mel ni seen fas yi dañoo mar a naan dugg leen ci biir wana wi ndaa yooyu ngeen tàng ci ndox yi may la ñu naan nga xam ne keroog seen naaru góor yëpp ci ndaa yi sëñ Tuubaa yi lañ ko wëgge loolu tey am na ñoo xam ne ku leen ko defoon waxuma naan waaye booy génn doo génne jàmm yow ñu xotti say per sa perum néeg dajji say gaal ña ko def fasaasa matagul fukki minute ak juróom nga rootlu say ndaa jox seen naaru góor ñu naan kon sëñ Tuubaa dafa wane yoon woo xam ne waxuma ñun murid yi waaye jëmmi lislaam jëpp ñoo war a dajaloo waat dëgmal sëñ Tuubaa xam ni liñ bëgg nun ci àdduna ci am ko ci jàmm ci sëñ Tuubaa lañ ko mën a amee am na benn naar bu ma sa ñëw ci moom ni ko yow de damaa dégg ñu ni da ngay borom xam-xam te lu la waaye laaj nga tontu ko sëñ Tuubaa ne ko ba ma ko xamee ndax ku amoon fulla la nag moom sëñ Tuubaa lu mu mas a mën a maslaa kenn mënu koo dugal naar bi ne ko nee nañu yow lu la waaye laaj nga tontu ko sëñ Tuubaa ne ko ba ma ko xamee naar bi ne ko dama lay laaj damaa dégg ñu ni lu ku yàlla bind Muhammadu Rasulullahi moo la gën ma lay laaj yow sëñ Tuubaa ba xam yow loolu loo ci xam sëñ Tuubaa ne ko man de jàpp naa ni Rasulullahi am na ku ko gën naar bi dar gémmiñam ni ko waaw ku war a gën yonante bi sëñ Tuubaa ne ni ko yàlla mi ko bind naar bi ne ko loolu moom kenn wérantitu ko yonante bi kay lu mu baax mbindee fi lañ koy tëkkale waaye yàlla moom taxul ñuy wax sëñ Tuubaa ne ko yaa ma laaj rek ma wax la yaa ne ma ndax am na ku ko gën man la yàllaa ko gën ndax yàllaa ko bind mu dellu ni sëñ Tuubaa l'islam damaa dégg ñu ni dara melul ni moom ma lay laaj ba xam ndax l'islam moom am na lu ko gën sëñ Tuubaa ne ko l'islam yi de li muy baax am na lu gën l'islam naar bi ni ko lu gën l'islam sëñ Tuubaa ne ko aw ñam lekk ak naan moo gën l'islam saa boo déggee l'islam taxaw moom daa fekk ña ko di taxawal lekk ba suur naan ba man waaye jumaa ji moom ak jàkka ji li fekk nit ñi seen biir yi dara newu ci amuñu kàttan ak taxaw bay jaamu yàlla ak jullee ko woon kon jaamu ko tub yàlla bi lu jaamu yàlla bari ak lu dara jaam rëy ak lu mu sax ci jàkka ji ki ci koñ bi te di ko jox lu muy dundee na xam ne kooko ko gën looloo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni jàkka tabax ci lu toll ni kaafum picc ku ko def yàlla warlu la àjjana kon ku tabax lu toll nii ci jàkka lu war a doon sa pay te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na junniy jàkka soo leen boole woon tabax tuyaabaam benn tibum ñam moo ko gën ci nit wa luqmatun tasubu batnal jaa'i afdalu min binaahi alfi jaami benn tibum ñam boo dugal ci biiru aji xiif moo gën tabax junniy jàkka loolu la sunu borom rafaatal sëñ Tuubaa mu rafaatal ko Cheikh Ibrahima Fall looloo indi ndogu yi ñuy togg ci koor gi te ñu bari xamuñu ko naar bi dellu ne ko kon nangu naa loolu nangu naa ne lislaam baax na waaye aw ñam a ko gën daal ne ko léegi nag kon aw ñam moom lu ko gën laa bëgg a xam sëñ Tuubaa ne ko aw ñamit li muy baax am na lu ko gën naar bi ne ko waaw lu war a gën aw ñam sëñ Tuubaa ne ko jàmm ndax loo mën a am ci àdduna te amoo jàmm doo ko jëfandikoo fi mu toll nii kër gi bu ñu xëyoon togg ga gën a neex ci àdduna ka dàq togg ci àdduna togg yekk ko ci bool yi gën a rafet lal la napp yi gën a rafet teg ko ci digub ëtt bi bu nit ñi sukkee di ko lekk daa fekk kër gi am jàmm waaye bu jàmm amul ci kër gi kenn du sukk bay lekk noonu mu mel ci kër gi nag noonu la mel ci lépp mooy réew mu mën a doon
tàmbalee ci Sénégal gi nu nekk ak beneen réew mu mën a doon lu fi mën a xew ak lu fi mën a feeñ ak lu fi mën a génn te jàmm amul ci réew mi kenn du ko jariñoo kon matériel baax na lool am baax na lool ab dund baax na lool waaye sëñ Touba nee na li muy baax na jàmm ko gën ndax ko amul jàmm doo mën a jëfandikoo yooyu. naar bi ni ko kon léegi damaa bëgg yow nga wax ma jàmm moom ndax am na lu ko gën wala amul sëñ Touba ne ko àddina bi si nu nekk dox naa ci réew mi ñu nekk ak bitim réew dellu si yowmal xiyaam jën jëmi dara ëmp ma fa waaye gis ma fa lu gën jàmm. àddina si nu nekk sëñ Touba ne lu gën jàmm amu fi alaaxira jën jëmi lu ko fa gën amu naar bi ne ko ah kon nag jàmm moom nekkate kon moo gën lépp sëñ Touba ne ko waaye nag jàmm maa ngi lay xamal ni fu dul jaamoo yàlla fu dul jaamoo yàlla sëñ Touba ne bu fa jàmm njëkkee du fa mujj kon yëf yi jaxasoo na de waaw jàmm gën lépp waaye nag jàmm ci kaw jaamu yàlla lay tege sëñ Touba ne nag fu dul jaamoo yàlla bu fa jàmm amee tey nañ séentu ni ëllëg jàmm du fa am kon ndeketey daa mel ni lépp day delluwaat ci biir nag jaamu yàlla googu nag lépp jikko yëpp da caa daje looloo tax sëñ Touba delloo ko ci biir ndax am na ñoo xam ne boo ne jaamu yàlla rek dañuy jàpp ni jàpp dugg ci jàkka ji julli sëlmal loolu mooy jaamu yàlla déedéet loolu daa bokk ci ponk yi l'islam daa wax ni ponki l'islam yi ñeent la maanaam bu dee am néeg day am ñeenti poto yoo xam ni ñooy poto yi taxaw nga xam ne ñooy fondement bi moom ñooy yanu ñeenti yooyu nag ay keno la mooy julli woor natt asaka añ makk baati seede yi yooyu ay keno la waaye nag du jëmmi keno yooyu képp nag mooy bâtiment bi wala mooy néeg bi ñu bari nag loolu mooy leen di nax da ngay gis koo xam ne day jàpp ne moom bu jullee woor natt asaka rek daal di lem ay tànkam tegale daal di jàpp ne moom noppi na ci boo demee ci matlabu sifaa yi ba sëñ Tubaay wax lay taxaw doonu jullit guñ nangu ak njullitam yem jiital yooyu yëpp boo xoolee ponk lislaam yi benn néew ci ba muy wax naan wajhal xulubana ala tawaadudi bila tanaasumin wala taasudin wala taqaasumin wala tadaaburin wala tabaaxunin wala tanaafurin yooyu bu amut xataa nasiral muslimina munta am te yooyu boo ko doon xool ci biir ponk lislaam yi doo ko gis mi ngi mel ni jumaa jii ñu nekk wala jàkk jii ñu nekk keno yi taxaw moom maçon yi ko doon tabaxal dañoo taxawal ay fer boole ciment ak béton ak suuf sol poteau yi mu taxaw waaye bi jëmmi poteau yi taxawee ba lépp taxaw nag daa des ay finition nag mooy faaw ñu wut ay giri yu ñu def ci aération yi faaw ñu wut ay bunt yu ñu def ci bunt bi wut ay karo wut leneen ba ci moquette ba ci rajo yi nekk ci jàkk sax mënu fee ñàkk noonu nag la lislaam demee maanaam jëmmi ponk yi moom bu ñu ko tuddee ba noppi nag dafa am yu ne ci biir nag yoo xam ne yooyu nag ñoo téye keno yi ñooy tax keno yi mën a am njariñ maanaam njulit gi balaa mën a am njariñ faaw nit ñi defaru ci jikko ci melokaan mooy faaw nit ñi bokk ak bëgg bokk ak yéenente jàmm bañ a iñaanante bañ a soxorante yooyu daa bokk ci yi tax nit ki mën a am jàmm waaye bu fekkee jàmm da ngay toog ni di ko wax ci ay télé ki rajo rek naan jàmm te nit ñi bu ñu waxee duñu wax jàmm buñ jëfee duñ jëf jàmm seeni xol sax da ngay xam ni fas ñu ci jàmm loolu taxul nit am jàmm lu ñuy dox la lu ñuy wax la lu ñuy jëf la loolu nag moo taxoon sëñ Tuubaa doon sonn ci mag ñi fexe ba def loolu ci ñoom te loolu ku ne mën na ci teg bëtam ndax mag ñi niñ bëggee woon sëñ Tuubaa dafa jéggi woon dayoo am na ñoo xam ne seen mbëggeel àggoon na ci mënuñu sax xool sëñ Tuubaa nii jëxëran ndax buñ ko xoolee dañuy jooy ku mel ni sëñ Modou Moussa nga xam ni sëñ Tuubaa baayam te terewul sëñ Modou jataay bu mu mas a toog sëñ Tuubaa ne fa day wan sëñ Tuubaa ginnaaw ndax war ma jum jox sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall bu ko sëñ Tuubaa masaana yónnee woolu ndaw li képp bu ne ko kay wuy sëñ Tuubaa même bu amoonum njàpp day yeesalaat njàpp ndax wormaal sëñ Tuubaa bu dikkee ba dugg kër sëñ Tuubaa day raam dootu mën a dox bu jandoog sëñ Tuubaa day tëdd xoolal façon bëggin woowu nga xam ne noonu la mag ñi bëggee woon sëñ Tuubaa yàlla nattu leen ñu xëy benn bis ñu ne tubaab bi jël na sëñ Tuubaa yóbbu te juróom-ñetti at yi sëñ Tuubaa am diggam ak tubaab yi ba bim ñibbisee
maanaam tubaab yi sax nangu boo demee ci minal baaxal xadim sëñ Basiru nee na dellu si sëñ Touba sax am na ci loo xam ni melokaanu Cheikh Ibrahima Fall wu rafet tax na tubaab yi gën a sawar ci dellu si sëñ Touba te tey am na ñoo xam ne bu doon ñooma dañuy jàpp ni ci xeex ak xuloo ak rayante ci lañ koy amee te booba sëñ Touba jaraloon na ko mag ñi waaye sëñ Touba da leen koo yërewut looloo tax bi mu demee wan leen ginnaaw it mës ñoo taalub dëkk mës ñoo xeex ak nit mës ñoo dal ci kaw tubaab bi mës ñoo yàqal tubaab bi dara dañoo nettali leen sëñ Touba bàyyi woon rek ndax booba am na lu leen sëñ Touba jàngal lu wér loo xam ne xam nañ ni loola rek mooy solution bi mooy dëgmal yàlla wan lépp ginnaaw bu yàggee ba yàlla nangul la ña bañoon ñëpp yàlla da leen di not moo indi ay laanat leelu xulub wala abdaanu sàllamanil bii daanu wasoo daanu nga xam ni yàlla mujj na layante ni xulóoba ahli saman yàlla day mujj nooyal xol yëpp ñëpp nangul sëñ Tuubaa te dootuñu ko sañ a bañ waaye bu fekkoon nag daa bàyyi yàlla dëgmal mbindeef yi mën naa ñàkk yàlla ñàkk mbindeef yi waaye daa bàyyi mbindeef yi bàyyi waa mbindeef yi bàyyi la ci seeni loxo lépp dëgmal suñu borom looloo tax nag yàlla mujj nag jël mbindeef yi la woon ci seeni loxo lépp jox ko ko loolu nag la def ci mag ñi looloo tax bi sëñ Tuubaa demee ñu ànd ak yar boobu nga xam ne lam leen battale woon kenn muyu ca dara maam Cerno yor na njaboot gi di leen jàngal saa bu xëyee ca lay nekk Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mandumbe Xambaan ak ñemel ni ñoom seen yitti yëpp mooy bay lu ñor ñu andil maam Cerno mu dundal leen njabootu sëñ Tuubaa bi amuñu génne jiite Cheikh Ibrahima Fall dem Ndar nekk ak tubaab yi wan leen jikko ju rafet bokk na ci li mu nekk woon Ndar nga xam ne maanaam kuy liggéeyal sëñ Tuubaa war naa bàyyi xel loolu ni demut ca tubaab yi naa leen da ngeen a war a bàyyi sëñ Tuubaa damay xeex ak yéen te booba Cheikh Ibrahima am na naqaru xol woo xam ne aw lam yi sax mënu ko tudd ndax bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa waaye lam ko faje rek mooy ànd ak nekk ak tubaab yi ak ay taalibeem ñu yor jikko ju rafet joo xam ni koo xam ci ñoom bu la wane ginnaaw sa yitti jëpp mooy noo ko gisaate ndax melokaan wu rafet bi ne ci moom suñu xëyee mbeddi Ndar yëpp Cheikh Ibrahima da ko daan setal di ko liggéeyale sëñ Tuubaa lu mu gis ci aw yoon luy gaañe mu fexe ba woo mbooloo ñu dandale ko mu ne nañ ko liggéeyale sëñ Tuubaa ci melokaan woowu la nekk ca ba mujj tubaab bi ci boppam ñoo rafetlu aw doxinam ba mujj di waxtaan ak moom ba siñeenteeg moom ay këyit ba këyit yooyu sëñ Basiir ne ci lañ jaar ba sëñ Tuubaa ji bisiwaat loolu ndax su fekkoon ni da ko doon amee ci xuloo ak xeex ak rayante ndax dana ko mën a am waaye fekkoon na sëñ Tuubaa jàngal na leen melokaan woowu la mu waxoon ca xikma ni soo bàyyee nit ñi ak li ci loxoy nit ñi wuti borom nit ñi boo àggee da ngay am borom nit ñi ba noppi te day jël nit ñi ak la ci seen loxo joxaat la loolu nag la fexoon ba def ko ci xel mag ñëpp loolu taxoon maam Cerno keroog bu tubaab bi ñëwee ni ko da ngay toxu mbaa nga tas daara ji mbaa nga bàyyi njàngale bi maam Cerno ne ko toxu gi moom mën naa am ndax sëñ Tuubaa moo ma ko digaloon moo ni ma woon Cerno ma ne ko Mbàkke mu ni ma foo nekk ba mënatoo faa nekk digal naa la nga jàll feneen kon toxu gi moom mën naa nekk daal ni ko waaye nag tas daara jeeg bàyyi njàngale moom da ngeen di jël sama bakkan loolu doo ko mën a am ndax sëñ Tuubaa ma ko batale woon ca la doo ko kon nangu ñoom dana toxu waaye bàyyi njàngale moom mënu ko te am na ca way gu mat sëkk goo xam ni la sëñ Tuubaa doon doxal lépp maam Cerno doxal na ko te pourtant tubaab bi daa weeg maam Cerno jotewut ak moom te lam doon bañ ci sëñ Tuubaa bu yóbbu ko loolu la fi maam Cerno nekke ndax sëñ Tuubaa jàng ak jàngale ak jaamu yàlla ak yéegi nit ñi yée leen ci loolu ak bañu noteel ci loolu la doon yée nit ñi ba tubaab bi jële fi sëñ Tuubaa moo ne ba mu demee nag batale maam Cerno la mu ko bàyyeel la sëñ Tuubaa nekkoon rek ca la maam Cerno nekkoon ànd ak mag ñëpp waaye kenn mësta am genn yitt wala genn bëgg wala genn yëngu du li leen sëñ Tuubaa batale loolu nag ci la sëñ Tuubaa nekkoon ba yàlla may ko lii mu ko may nga xam ni liggéey na liggéey boo xam ni la mu ñaanoon boromam ni ko aslahta haali bilarti haali bii di hiyaali bila bukaay sëñ Tuubaa fexe na ba ab liggéeyam sotti te amul kenn ci njabootam koo xam ne sa deret turu na loolu nag buñ ci delluwaatee jàngat ko liñ bëgg lépp danañ ko am te danañ noppalu adduna ak àllaaxira jëm fi may daanelee nag mooy la Sëriñ Saliou waxoon daf ni jàmm moom bala ko nit a mën a maye
day fexe ba laltaayoo yërmande ci xolam nit bu xësee am yërmande dootu jël fitna di ko jëmee ci ab jàmm daal ne loola nag la tax yàlla xam ne mat na ci yow mooy day jéggi sax mbindeef yi waaye jamaadaat yi ak xayawaan yi sax daa war a àgg ci ñoom looloo taxoon mu daan toog ba yàgg mu jekki-jekki joxe ay saako pepp yable ci ab janj ni buñ àggee nan ko fa sotti daal ni janj boobee day ay xorondom dañ faa dëkk bi dëkk Tuubaa màgg ba romb janj ba kër yi ko wër na tax na xorondom yi nangootuñoo génn te yàgg nañ ci seen biir pax moomee jooy ya ñuy jooy nag moom laay liggéey sëñ Tuubaa ci ñoom moo tax mu yónnee leen pepp mi ndax xorondom mën naa dund am at mën naa dunde xaaju fepp benn fepp dugub boo ko jëloon xaaj ko ci digg bi wenn xaaj wi xorondom mën na koo dundee mën naa dundee sax benn pepp am na kenn ci nit yàlla yi koo xam ne dañ ko waxoon ni ko xorondom wenn fepp dugub lay dunde mu ni loolu moom gëmu ko daal di jàpp aw xorondom dugal ko ci biiru biteel jël benn fepp dugub tëjaale ko ci biir denc biteel bi atum lëmm ba at ma matee mu génn biteel ba fekk xorondom bi lekk benn xaaj bi bàyyi benn xaaj bi mu ni waaw man dañ maa waxoon ni ma xorondom at mi wenn fepp dugub lay dunde mu laaj xorondom bi ni ko waaw yow lan moo tax nit ñi dundee fepp dugub atum lëmb yow nga xaaj fepp wi lekk genn wàll gi bàyyi genn wàll gi mu ne ko bañ daan dundee aw fepp booba sunu dund daa nekk ci loxo bi yàlla te yàlla moom du wóote mukk ab dundam bi sama dund nag nekkee ci loxom mbindeef te mbindeef woyul mën na laa fàtte moo tax ma xaaj fepp wi ne naa jëfandikoo genn wàll gi bu ma fàttee bu déwénee ma mën a jëfandikoo geneen wàll gi ci des wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëñ Abdul Hakim macha allah kàddu yi am na solo lool te it yaakaar naa képp toog si jaraay bi rek bég kàddu yi waaye nag yaakaar naa nii la mën a mel daal ndax kuñ tuddee Abdul Hakim te borom Hakim moom borom xikam moom daanaka mooy alxakim rek suñu borom kon yaakaar naa ngir mu am xikam mën na kaa yomb lool kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax waaye waxtaanam mi moom daa kawe kawe lool te yaakaar naa ñëpp ku nekk doo lekk nga ci daal waaye xam naa ci liñ koy tënkee rek mooy wax Sëriñ Tuubaa gi mu wax ne ak jàmm da nga koy fas sa xol soo ko fasee sa xol di ko wax ci làmmiñ boo ko waxee ci làmmiñ ba noppi di ko jëfee say cër waaw loolu rek yaakaar naa ëmb na jotaay bi daal mën na sëkk nga xam ne kon kenn ku nekk rek boo bëggee jëmbat ak jàmm mooy ni ngay def mooy fexe lal tay ko sa xol bu noppi yéene ko sa xol te ni nga ko yéetee sa xol nag mooy fexe saa su nekk natt sa bopp sa jëmmi bopp ji di ko natt xool sa xol xëy boo xëyee tey ne kan laa ëmbal ak safaan ci nit ñi ma xam ñëpp waaw nga koy jéem natt yenn saay waaw yenn saay nga daj nag yenn saay nga ñàkk daj ndax nit la yàlla bindee ak manqué waaw ndax bu nee naasi rek mooy ki nga xam ne moom day fàtte te yenn saay moom manqué kuy fàtte manqué mën na laa yomb kon nag ngay jéem a natt sa bopp ci loolu kan laa ëmbal ak safaan boo demee ba làmb dajoo kenn ci ëmbal ko safaan ci sa xol bu ko defee nag yow ngir muy génn sa làmmiñ day yomb lool ndax la ñu naan lu nekk ci xol day génn ca làmmiñ xam ne bokk na ci Luqmaan kiraama yum njëkkoon def nga xam ne bañ koy waxee lan moo gën a baax ci ne ak lu gën a bon mu gën a làmmiñ ba ak xol ba nga xam ne dañoo am synchronisation kon nga xam ne kon boobaa bu nekkee ci làmmiñ ma nga ko tàmbalee wax rek jëf gi day yomb daal kon yàlla nañu sëñ bi gën a dimbalee bu baax a baax a baax te ni mu ko waxee nag ak soñña la ndax ni may wax rek naan ak jàmm ci ak nit ak xol bu sedd xol bu dal ci ak murit ba yenn saa du ak mer comme ni koy waxee man damaa jàpp ni te ñëpp mën nañu def analyse bi nag képp koo xam ne dañ naan ko daa bëgg Sëñ Tuubaa ba koy joxoñ doo boo ko xoolee doo gis mu doon nitu fitna nit ku mel ne ku dara saful sax lay far doon ndax jàmm gi wallaahi lazim koo xam ne dafa bëgg Sëñ Tuubaa ba ñëpp xam ko ci moom bañ koy joxoñ nga xam ne kon bëgg Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg mooy jàmm waaw kon nañ ko bàyyi war xel bu baax a baax a baax te xam ne lu ñuy gën a xiirtal ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa gi moo yokk suñu bëgg Sëriñ Tuubaa mooy taxit nag lépp loo xam ne bëgg nañ ko boobaa ñu mën kaa am te it Sëñ Muntaxaa mi da ci doon exemple bu parfait ci wàllu googu noonu ndax jamono yi nga xam ne xew-xew yi amoon na ci réew mi jamono maa ngi ci saan benn vidéo boo xam ne daa am ñaari ñoo xam ne bokk nañ ci homme politique yi nga xam ne bokk nañ ci ñu warloon xeex bi dem seeti ko waaye déggul li kàddu bi Sëñ Muntaxaa wax dafa ne fi ngeen toll nii tolloon naa fa ndax jamono jooju bëgg sa réew moo xewoon bëggoon naa sama réew moom jaral ma lu ne waaye lu may gën di gëstu di gën di xam Sëñ Tuubaa ma dem ba xam ni lu Sëñ Tuubaa amul njariñ ngay xam ne nag fi mu toll nii xam ne leen ne damay maslaak lu mu mënti doon waaye xam ne ne Sëñ Tuubaa rek laa dëgmal te murit fa la war a nekk ndax maslaak lépp lu mu mën doon te xam ne Sëñ Tuubaa rek la war a dëgmal mooy saa su nekk bu ñuy jiitu suñuy kilifa ci wàllu wax wala ci wàllu jëf wala ci wàllu ndigal ndax loolu bu xasee ba dañ cig murit rek moom na jéem a xoole ji leneen moom waaye murite gi moom dañ na fa
te boobaa nag murit moom wartatal dara lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak fexe ba ndigal Sëriñ Tuubaa yi mu jéem a matale yëpp waaw mu jéem a matale yëpp rek waaw te loolu noonu yaakaar naa sas bu mat sëkk la boo xam ne kenn ku nekk boo si defee sa yitte incha allah la nga bëgg da nga ko am ci sëriñ bi da nga ko bëgg tamit da nga ko am ci waaw mbokk mbilu ji ak mbokk taalibe bi yëpp rek waaye ñu gën kaa bàyyi war xel bu baax a baax te kenn ku nekk rek tàmbale ko sama jëmm ju xeebu ji di def auto évaluation ci wàllu googu daal wax ndax xol mooy lépp rek te buñ jéemee nampatal ko ba mu rafet noonu rek boobaa da ngay doon nitu jàmm joo xam ni ku moom ñëpp lay bëgg a jege sax ndax jàmm nga amee ndax fi mu toll nii jamono ji daa xat-xat goo xamee nit ñi talatuñ lu bari boo amee tuur ceek ay sax daanaka moom dañ lay far maa ngi tuub daal waaye jàmm googu da ci am solo lool waaye Sëriñ Abdou Hakim kàddu yi am na solo te it soññoo ko war nañ ci bu baax a baax a baax jàngat nañ ci bu baax a baax xanaa doolu leen ñaanal rek sëñ bi gën a yokk xam-xam gi gën a yokk xikam gi ba it li nga bëgg a waxtaane Sëriñ Tuubaa lépp ak fa nga bëgg dëgg waxtaanee ko fa ak la nga ciy xaaree ak tamit la nga xam ne mooy si jubluwaay dëgg ci waxtaan bi yàlla na la dal ci barki Borom Tuubaa te di ko ñaanal lépp rek barki Borom Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum maratan oxra ñi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaaraat bu baax di sant bu baax sëñ Abdou Hakim Ndour di boroom xam-xam di ko yàlla baaxal di ko sant bu baax ci jéego yi nga xamante ne bii maanaam amal na ko ba yegg si fii mu doon jàmbaar lool ku ne xam na ni fu muy jóge sori na lool waaye mu daal di jaayante te sëñ Touba rek tax di sant bu baax sëñ Mohamed jenn yaaram ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi ci modération bi am na solo maanaam rafet na te mat na xanaa di xamlewaat ne rek li sëñ Abdou Hakim Ndour doon waxtaanee nañ ko bàyyi xel bu baax ba bu ñuy dem yóbbaale ko ndax jàmm moom mooy àddina te mooy lépp loo am ak lu mënti doon te amoo jàmm loolu danga ko bàyyi te wuti jàmm moo waral sax islaam baatu islaam moo ëmb li nga xamante ni bii mooy jàmm nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam wax nañ ni màkka la juddoo génn dem madina ñëwaat màkka wax nañ bi mu ñëwaatee màkka nag ci la baatu asalaamaaleykum commencé gën a am doole saxaaba yi ku ñu romb rek ne la asalaamaaleykum nga ne ko waaleykum salaam yàlla nga am jàmm moom itam mu ne la yow itam yàlla nga am jàmm kon lislaam lépp jàmm la nga xool maanaam ñun jullit ñi kenn ku ci nekk ñaata yoon ngay wax asalaamaaleykum par bis koo romb rek ne ko asalaamaaleykum yéene ko jàmm loolu dana tax ñëpp am jàmm dana tax itam ku amul jàmm yi itam nga am jàmm waaye itam di bañ di lor nit ñi ci say làmmeñ wala boog ci say cër loolu tamit dana tax a am jàmm kon sëñ Abdou Hakim Ndour waxtaan wi matale na lool te rafet na lool luñ ci dolli rek dañ koy yàq kon ñu jaayante rek ngir jëmbi Serigne Touba maanaam ñi fi toog képp koo xamante ni bii mbégum Serigne bi sa mbég la képp koo xamante ni bii waxtaane Serigne Touba am na nu mu lay def maa ngi lay ñaan nga ñëw ba fii wala boog sëñ Diène daal di jóg ak sëñ Xaadim ñu daal di laajal addiye sëñ Abdou Hakim Ndour ndax matale na ko lool te ku ne xam na ni ci jamonoy nawet lañ nekk te mbedd yi neexul maanaam yoon wi tamit neexul te fa mu jëm sori na lool ñi ngi koy dagaan ci murid yëpp ba ci soxna yi bismillah lu waay am rek ñu daal di koy teralee ki nga xamante ni bii mooy sëñ Abdou Hakim Ndour mu mel ne sax sàkkuwu ko waaye dañoo xam ni dafa rafet rek te ku ne xam na ni jamono ni mu xaw a doy waaree ak jaayante gi mu def ba yegsi loolu rek lañ ko bëgg a fayee ndax lu rafet moom lu rafet rek koy fay hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan bismillah lu ci waay kii rek ñi ngi ñaan bu déwénee mu doon ay millions ci bàkki Serigne Touba bismillah sëñ Bamba Jaxumpa bismillah sëñ Ans bismillah ba ci soxna yi nañ ko jox àddiyee Serigne Touba nañ xam ni li nekk suñu poos yi Serigne Touba ko moom nañ ko jénne daal di ko koy jox
acawaay na barta bari na barta bari na barta bari bismillah soxna yi dañ yëngu bu baax soxna yi dañ yëngu bu baax a baax kon bu ko defee sëñ Mame Mbaye mel ne mun ngaa jege si addiya ji nag day wëy aca waay aca waay ñu xam ne joxe daa bokk ci yoon wi maanaam ñu xam ne joxe daa bokk sax ci lislaam aca waay waa sëñ Omar muy xam ne ne jotaay bi mi ngi jàll en direct ci VDS bismillah barke borom Touba am naa ñu ngi ziaraat ñëpp rek di tuubaat bu baax daa fekk ndigal la te sëñ Cheikh Diagne daa mel ni moo joxe ndigal loolu nga defee ñu ngi ziaraat bu baax ñëpp rek sëñ Abdou ñu ngi lay ziar bu baax waaye xam naa ñu ngi jaajëfaat baax sëñ Fallou si kàddu gi mu téye woon waaye daa mel ni mbégte dafee am mi sëñ Abdoulahi Ndaw bokk cellule Nourou Mounirou danoon soutenir si fan yi ñu génn nga xamante ni lii ñu ko jox muy ingénieur agronome génie rural muy lu neex si xol nag ko fenn rek di si xalaat di ko xëyee di ko xool di wax ni sama njàngkat daa mel ni lii moo nekk lii wane ni kat maam yokk naa si bu baax waaye li muy neex si xol ak bëri ay jëslaay loo xam te ne am na ko dëggoo jëlaat jébbal ko waa daara ji maanaam lii nga xamante ni nañ jàpp ne médaille d'or la pour moom dëggoo jëlaat jébbal ko waa daara ji kon nañ koy def si archive ngir tout tànk yi fi nekk ak ñun ñi fi nekk ñu waree ni am na koo xamante ne jaayante na liñ ko jox lu gën a fort si am njàngam mu jël ko dara koy jébbalaat daara ji xam naa siège daara ji bu pare la fay njëkk a nekk ngir ñu wane ni kat sëñ Abdoulahi Ndaw mii am na lijaasa bii kat waaye da koo joxaat daara ji da ko kenn ku ne xool te gën koo ñaanal bu baax yeneen yu bëri topp si ndax ku ko xam ni bu baax a baax si produit pur daara ji la bokk bi mu demee Thiès dem ENSA yaa naa fekk fa ñoom Xaadim Sey dañ ko jox moom mu jiite commission culturelle bi waaye nag li mu nampé fii dong la dem daal leen koy joxaat foofu nga xamante ni moom membre la boo xamante ni ñi ëpp sax maanaam miinuñu ko jëmm ji ndax ay teggin maanaam bu ñëwee si jotaay fa muy toog maanaam rek day wane ak taalibe bi di wane ay teggin comme directeur bi nga xamante ne ma nekk si daara ji moom si la bokk kon sëñ Ablaye ñu ngi lay ñaanal bu baax gis nañ bu baax li jëriñ na kontaan na si lool moo tax mu ne ma nañ yëkkati ay kàddu wan ko mbooloo mi ba ñëpp xam ni kat maanaam teraanga ji la defal jokkoo Nour daara ni sant nañ la si bu baax nag di ñaan bu baax fan wu gudd lool xéewal yu bëri lool yeneen yu bëri topp si bu baax ñu lay dégg nag foo xamante ni maam dina kawe lool su barke borom Tuubaa barke wakaana xan ko defee xam naa ko suñu Mame Mbaye mu continue rek أعوذ بالله من الشيطان